أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء ربهم الإله. بوك جولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tey tomb bi ñuy waxtaane mooy as-sabru, mooy muñ, la patience. muy tomb bu yaatu lool waaye dinañ ci indi li ñu jàppandi insha allahu taala. mbokk yi muñ day jikko joo xam ne mënuta ñàkk ci jullit bi xam mooy lan, luy njariñam ak nuñ koy defe. muñ nag mooy tëj sa bopp ba doo def mbir tere ko sa bopp. maanaam bu dee am nattu nga bañ a jàmbat mettit wa, bu dee lu baax looy sàkku nga dékku coono ba jot ca, bu dee lu bon ak lu mu neex neex nga poñe sa bopp ba doo ca tàbbi. bu dee xéewal yu la yàlla defal nga jéng sa bakkan ba doo beew. yooyu yépp nag ay xeeti muñ la. muñ nag bokk yi mënuta neex ndax danga ciy xeex ak sa bakkan, di ci xeex ak seytaane, di ci xeex ak sa bànneex, di ci xeex ak àdduna, te ñooñu ñépp doon ñoo xam ne yàlla da leen a dooleel lool. waaye yàlla subhaanahu wa taala tegal na la fi sa kanam pay gu rëy lool, te pay googu day sax dàkk te dàq fopp bépp bànneexub àdduna ak nu mu mën a mel. mbokk yi tabaraka wa taala moo wax ne laqad xalaqna linsaana fi kabadin. kon nooflaay indiwunu àdduna. képp ku yaakaar ne nag fii ci àdduna mën nga fay am nooflaay kon yaa ngi nax sa bopp. sunu boroom danoo sant nu jaamu ko. seytaane taxaw temm ci ñu bañ a jëfe ndigal loolu. kon faawu ñu jànkoon te ceeg coono yu ñu war a muñ. nit ki tamit munta ñàkk ay nattu yuy dal ci kawam fii ak mi ngi dund. te nattu du neex. jaam bi day tawat, day bëgg lu mënta am, day am kum sopp lool yàlla jël bakkanam, muy waajuram, muy doomam, muy borom këram, muy soxnaam. jaam bi day am alal, bés yàlla def mu ñàkk lépp, nga daan dimbale tey ñu lay dimbale. jaam bi day am daraja, nekk ci kaw ba ñépp seen ko, bés ñëw mu gën a suufe ñépp, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. yooyu yépp nag ak yu ni mel, jaam bi day aajowoo dëgërale xolam muñ, takk ci ndiggam laxasaayu dogu ca muñ googe ba yàlla defal ko ca ak bëggam. muñ nag mën nañoo wax ne mooy jumtukaay bi lay dàqal njàqare, bi lay dàqal am tiit, bi lay ubbil buntu mbégte. sun borom subhaanahu wa taala
moo wax ci alquraanul karim wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. aaya boobu day wone ne ñi nga xam ne bu lu metti dalee seen kaw, moo xam muy lu metti ci seenu yaram wala muy lu metti ci seen xol, dañu koy nangu xam ne ki leen bind moom leen wàcce leen fi moo leen ko teg te sañ na ko. mu ne ñooñu ci mbégte rekk lañuy mujj te yàlla dina leen defal xéewal yu bari muur leen ak yërmandeem. te nag nee na moom tabaraka wa taala muñkat yooyu ñoo teg seen tànk ci siraatal mustaqim. ku yàlla tegum nattu dara gënu ca muñ. yàlla moo wax ne wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. bu leen yàlla tegee nattu muñ ko mooy li gën. ndax lan? ndax moom subhanahu wa taala moo ne wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. yow mii muñ nattu yi wàcc sa kaw, bu la ci yàlla fayee dinga fàtte lépp lu metti loo dajoon, ndax pay gu rëy, ndax pay gu neex. kon wasbiru inna allaha maa sabirin. sun boroom dañuy xamal ne ñi mu teg nattu ñu muñ ko te jëmmam ja tax du teqalikook ñoom. moom subhanahu wa taala mi ngi ànd ak ñoom fii ak ñi ngi doon ay muñkat. loolu di yërmande yàlla ju rëy moo tax mu sant nu nuy muñ. wallahu yuhibbu sabirin. te yàlla dafa sopp muñkat yi. luy tax yàlla sopp la nag lu mat a dëkke la, lu mat a saxal la. daañu ñëwaat ci tomb bi insha allahu taala. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.